Bismillahirrahmanirrahim. Huwiyatul insan fi basamati asabi'ihi. Identité de personne, identité de l'homme dans sa empreinte digitale. Baaraami loxo yi rëdd yi ci nekk ay mandarga la yoo xam ne ci la ñuy xàmmee nit ki kenn bokklewu ko ak sa morom ndakante xiina yaskuru alquranul karim ba alquran di wax ne annahu lu yomb mina sahli lu yombul allah fa yàlla ci yàlla subhanahu wa taala an yuhyiyal mawta mu dekkal ñi dee ranimer les morts ñu jógaat dundaat fa inna hunaka tarkizan hawla mawdu'i basamatil asabi'i booba ndeke mi ngi leeral ba rëdd yi nekk ci baaraamu doomu aadama parce que dafa wax ni ay yaxsabul insaanu ndax doomu aadama dafa yaakaar ni an lan najmaa izamahu duñu dajalewaat gurbewaat ay yaxam si bala xaadirina ñu capable lañu pour dajale ko ñu capable lañ pour dajalewaat yax yi ba soxala anno sawiye banaanaho empreinte digitale rëdd baaraam yi sax buñ ko déclaré danañ ko indiwaat arrangé ko ba mu jekkaat mel na meloon organisé ko kullu insaan bépp doomu aadama bi man fihim atawaimu même seex yi les jumeaux almutataabiqoon yi nuróo ba kenn xameewu leen ñoom doomu aadama yi ladayhim basamatu asabi'a faridatin ñoo am ay empreinte digitale rëdd baaraam yi kenn bokkalewu ko ak sa morom fi inna huwiyata naasi identité nit jëmu yi nit ñi mu safar dañ ko codé fii basamati ruusi asabi'ihim ci seen rëdd cati baaraam yi kenn ko ne say code mi nga foofu wa nizamu tasfir hada nee na programme dégg nga organisation ni ñu codé nii yumkinu muqaranatuhu bi nizami tasfir al ali comme jamono bii nit ñi génne benn code ci ay numéro ci machine al mustaamali fi ayamina hazi ñu jëfandikoo c'est la même chose ina tarkiz ala basamati al asabi'i buñ concentré woo ci rëdd yi ci cati baaraamu doomu aadama dinañ xam ne lahu maanan xaas jiddan am na benn sens benn signification bu particulière kenn ku ne sa rëddi bopp bu ko la sa morom li anna basamati kulli insanin hiya faridatun xaasatun bihi wahdahu kenn ku ne say rëdd bu ko la sa morom wa kulli insanin ala xaydal xayaati doomu aadama yi dund aw adrako wala mawtu wala ñu faatu kenn ku ne lahu am na majmuatuhu benn groupe spécifique bokkul ak sa morom min basamatil asabi'i wa hadha ma yaj'alu basamatil asabi'i dañu empreinte digitale bi rëddi baaraam yi dalilan muhimman tegtal bu wóor la wax maqbolo ñëpp reconnaître ko ala shakhsiyati sahibiha identité borom kenn ku ne sa rëddi baaraam mooy sa identité moom lañ leen xàmmee wa hiya tustaxdamu fi kulli anha'il alam ci gox àddina yépp ñu ngi koy jëfandikoo min ajli hadha al hadaf pour objectif bii pour ñu xamee kenn ko ne yaay kan walakin al janib al muhim côté bi nga xam ni moo ci gën a am solo fii hu anna mawdu' al basamati affaire empreinte végétale bi lam yuktasaf kenn trouvé bu ko woon illa fil qarni tasi'a asara ci 17e siècle lañ koy door a gis wa qabla zalika lu jiitu lii kaana naas yanzuruna ila al basamati dañoo ko rëdd baaraam yi rek ala annaha xutatun aadiyatun ay rëdd ordinaire la laysa laha ay maanan amul benn solo aw ahamiya walakin fi l quran ndekente alquran ci boppam yusirullahu yàlla junjoon na lu jiitu fukki siècle ak ñeent ne ilal basamati lati lam tultafit nazara ahadin min annaasi bàyyil woon xel gesloo woon kenn mu bàyyi ko xel ndekente fi zalikal waxti léegi nag wa yultufu intibahana pourtant yàlla bàyyiloo nañu ko xel de ila ahmiyatiha ci am solo gi am solo de alati lam tufham illa fi ayamina hadhihi jotuñ ko woon a comprendre nag ba ci jamono bu yàggul ndekante borom bi li mu waxoon ne ay yaxsabul insaanu yëfëri naan est-ce que yàlla dina dekkal ñi dee ba seey yàlla doomu aadama dafa yaakaar ne an lan nañ maa izamaho duñu gur bi wat ay yaxam dajale ko balaa si mën nañ ko xaadiri na mën nañ ko capable nañu pour def loolu ala an nu sawiye banaanaho empreinte digitale rëdd baaraam yu sax buñ ko dekkale lépp la ñuy indiwaat te bu boobaa kenn du bokkale sa morom trouvé nañ ko ci àddina bi ñu ngi koy utiliser borom bi tabaraka wa taala waxoon na ko ci alquran yonent bi la wax ñu ko kan moo wax lii kan moo xam lii
borom bi tabaraka wa taala kii du waxu kenn lii du waxu kenn ku dul waxu borom bi tabaraka wa taala da ko wàcc ci yonent bi alayhi salaam mu jotti luñu ko ñu dem ba ay junni at yu tegal lu bëri ñuy door a turwe lii mu doon wax lan la kon waxu kan la waxu borom bi tabaraka wa taala